Voilà, nous sommes ici, nous sommes là, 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 non non les filles les yala wa dina gëna xam fi ngay tek sa tank te yow parfois da ngay def lolu te lolu dafa am solo néna ñom janguñu mais min leen jang nañu parce que sar bu nek dañ ko parkeriser tellement que bu ñuy wax ak nit ki li ñuy wax du deñ parce que ci yow lañ koy jëlé moy la am solo et néna dafa bëgg isajurisatul ad né da koy dégg ne ko laaj nga lu yéme laaj nga lu day war né dafa bëgg xam lan la ci yala wax ndessane voilà bismillahir rahmanir rahim إساء سلسلة الأرض سلسالها وأخرجت الأرض أثقالها وخال الإنسان ما لها تطخ من يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوهى لها yalla neena bi sa ngeen yo bo xamni yasdurun nas astatan li yuraw ahmalahum muni suñ fa egge faman yahmal miskhala sharratin khayran yara way itam faman yahmal miskhala sharratin saran yara lolou moy sal mom mi ngi wax ci imam yi buñuy khutba khutba bi arab lañ koy lak waaw parce que khutba bi arab lañ ko bind imam day nek ci waso bu nek imam yi wolof buy lak arab imam arab arab buy lak arab imam peul buy lak arab imam njago tuklor nangam nangam ku nek la nga dom ba ci arab la ci arab wa kay dañu bëggoon ginnaw alquran ci arab la wacc bi lisan al arabi la lakum takhilun la yalla wax ci alquran waye bi mi wacc alquran mom sun borom te alquran doon arab de ñim ko wacc ñoo nek ay arab mu lak ko ci arab jox len ko borom bi tabarak wa taala lu sore sore la lol musona la wax fini la innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun biñu dencé alquran ci place bu nugu bobu place bu am sécurité bobu taw wacce gun ko ba alquran wara ñu jëlé ko fofu yobbu ko ci baytul hissa benen sambour manam déplacer ko ci fi parce que commencé ko jëfé jotna ñu waccé ko ci souf tek ko ci ben studio diko war di jël ci studio pour diko distribuer heure bu ne lañu wara def da xani bobu suñu borom képp ko xam mom alcorane bi mi ñew ci jibril alayhi salatu wassalam message la bu yalla def contact envoyer ko jibril lire message bi comprendre ko waye bi mi ñew ci yantabi alayhi salatu wassalam wokal la wokal bi message bi ñu bint message écrit bokk tak message bokk tak wokal oral wa oral ak écrit wa kay kele dañ ko bind envoyé ko jibril mais jibril bi nga wax rasul allah sallallahu alayhi wasallam wokal dafa ñew di jang yantabi di deg biko yantabi di netli nit ñi waxante ni la débat biñ ci jot noon dañ ko bind ñu motax ci ñent étape yoy la jaar première sar bi ci wacc alcorane moy ikra bismi rabbika allazi khalaq deuxième sar bi top ci alcorane moy ya ayyuhas samil
Troisième sourate, khum fa ansir. Loy te di ci poju soxna. Jogal wax ak nit ñi. Bele jogal jëf la, bi jogal wax la. Iqra. Kay ci tablo nga lire sa leçon. Bobu jitu. Akay, sar yi jitu ci alcorane mo nek non. Motax wolof bi buy jang khutba arab, arab la koy wax. Waye dañu wax ni julli gi bu fekkon tani, une heure de temps la. 30 minutes yu jëk yi dafa wax dañuy wax bayan bayan waaw moy tekki khutba bi ci wolof fek gaay yepp nga tok muy al bayan waaw mu koy tekki ci wolof ñi ñi diko deg su ko defé ban ni moy 30 pour ñu julli jaaka ji fess na nodu kat bi nodu la sule allah akbar asadu la ilaha illa ba ci la ilaha illa juuji rek imam dana teul jog taxaw bi muy def bayan bi su fekke mom kep mo don def moy imam moy def bayan moy def yeb su defe day delu wat ci bir negam wala mu tok da côté na amna jakkay xam ñu yoy suñ ko notale bam jogat ba muuro kalam gog wala mu son ko patem mi dutu wax wala arab lay lak lool moy yoon wa waye bala muy wax arab day fekk waxon nako ci lu bëgga xam lim bëgga wax léneug rek jakka jo xamni ñaari imam fay nek benn bi na def bayan bu jëk bi 20 minutes yi 30 minutes yi 15 minutes pour nit ñi xam ni li ma bind assis mi ñew wara jité nit ñi li lay lak ci arab lool moy yoon pour nga mëna comprendre message bi ñu bari nak duñ ko def bu dé ci village yi waye tay bu dé ci jakka yi ci ville yi grande ville yi ñu bari comprendre nañ ko légui ba dañu téla def bayan bi mais le problème moy gaayé du ñeex ñum ñoy ñu gaaw ñum commerçant yi waxtu yi toll des na 20 minutes ak na xaar bu mu def 5 des na 10 minutes bu mu def 5 ba mbokk bu mu wone de nga notu gado gaaw di kep sa place daw ñew noy deg baye sa taxi bi ci lolay nek ba day raw bagaar rek ñu xaar ba jullu ñaar rek ñun ñu amul jotu xaar ko fi sun jakkay ñun téla ñew dañu baye ba nga xamanteni iliman arab ci taxaw na nga doga ñew mais bayan ñu koy def ci jakkay ñun ñu amul jotu xaar te yalla dafa xon sappé bi gën ci sappé jima moy première bi ci top moy deuxième bi ci top moy troisième ñu koy dess mu ni ak bu ñewati ké 27 points la ki ne ci bu jëk ñu kenn ku nekk bo fa taxawé mom lañ lay fay ki ci top mu la am ki ci top 15 la am ñu ci top nak mom seen ñëf day gën di neew rek mais ñun ñoru téla dem jakk gisoo borom bi lim wax ya ayyuhallazina amanu isa nudiya lissalati min yawmi aljumu'ah abdulaziz yalla neena fashaw ila sikrillah neena nañ wasarul bay'a salikum khairun lakum lolla suñu borom wax baraka taala fu ngeen diggati sowal deux heures lañuy julli nodu ener ni ñepp sangutu ñew gaaw une heure de temps avant 40 minutes avant 30 minutes avant wa ñewal jël sa place xamni yalla wote man xamul ma jaxal yeneen cérémonie yépp nga xamni yalla taxul man dama yem barki dem biñu sifarta ci gaay deux jours gaay def nañ ko ci mbéddi hein de xaar ko xamni man départ gul famné walay man gis na sax genn kilifa gu magam magam ak ci réew mi da daga tukem damay supporter ci kera bamuy gatt téléphone bi ni di wo de téléphone sétlu ko ci téléphone carte assis né damay jitu ci sama lion yi sénégal waaw assis bu mu la dougal dé carte assis borom palé bi la wax may borom réew bi sa normal té bo ñu ko wara fay fal réew yépp seen doon lu koy fal non waaw dan gaaw len gaaw damay supporter wallahi te sa way ba ya jitu ci yakaji ar aussi ma na tel dem juma
dina de dem kay ah ah nañ ko baye assi baxam dina dem tok di xaar ok desan monsieur le président ñu lay ci baax baax yalla yalla defal jam amin ya rabbi nga xol nit ñi ñaari fan def nañ ko ci bedd sour biñ koy téro xam nañ fa xey ba jant sox ma fa lima jaaxal moy marché bu guddou bob do sa botassan damay waxtan am ñu bayiko ciaré ba palé ke yeway ba palé benen gox ba palé top ko ri bi diko waxu te yegoko di lo sene banque rek fune bu webe de fajar ngay xey waaw ni ñi ra nga ci banque yi ni wa kagne hein banque rek da ngay waaw ba 2 heures nak surtout ndaysan payi payi seen lool ñu leen fay dum tuddati allocation familiale nga xamni lool nga xamni lay señ ban loolu amu sax solo matin ngay dem tok waaw te kat ki lay fay amna farata ci tonni fu heure waccam wacc mani ba ngay may bu suwati wallahi bo legi ngi ndil ci wat billahi ngir lim sum ndaw sun wara tek saloxo billahi han fonkal mu tolli yalla ni lima geunal ci semaine bi moy vendredi lima geunal ci semaine bi moy vendredi lolu la yalla wax wallahi so aji ma jote mayuma gor genn gu mesure mu tok fenn ci kawsu lulu na ñew han isa nur yeli salat min yawmil jum'ati yen ñepp passaw ila sikrila wallahi ngeen lank té lu yëngu rek ngeen dem ran wallahi soné sa xoral lampe yi nga xamni ki ci intéressé wu moy ñaan yi doranti hein ñoo ci am seen yëf yow su neeku ci nga dem dag biye bu cher rep suba lepp tisbar lepp takusan lepp timis bandi teuf waja mo ni nga lay nga ñibisé sa xoy kessé wallahi deug la hein deug la té yalla jëru lu 10 minutes xaar bala nga yému nga dem ci suñu jakkay deug ba yi hein neel deug la deug la kay dama nga ko xolal mi ngi supp suñu ci téléphone am ñene mom day masque wu hein xolal wallahi xolal gis nga bo iliman selmay salam alaykum ñeppay dem duñu xaar dara subhanallah 33 yoyu duñ ko fa def mo man nit ñi lañ ma jaaxal wallahi azim kenn du xaar yalla mo nan assalamu alaykum duñu xaar kenn dañuy dem mais fuñu tek suñu borom toroko ta wallahi deug la même bu reew sa julli ci bopale yow kenn hein xolal da ngay melni ko def gymnastique ndaysan karap karap tak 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 yow kessa sa bir nek pourquoi sa salam alaykum fekk mo sor ga sang wallahi ndaysan yow fo nga tek yalla sa borom toroko ta la ndaysan hein ndaysan xam nga faté juroom ñaari ay la borom da bëggon boy julli so ndaysa nga wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم مانام ديف دانك جيلك اسيس غا فيكون كرو الحمد لله رب العالمين مانام كيم جاكار مانام قل هو الله الله اكبر الله اكبر لو نكو يالاي دوي نانغين دي تيلو بوغين دي جامو يالا سين بروم بروم بي نينا say ñen taxawate jëm ci julli fa fari khalbaka min ad-dunya wa ma fiha waxtu wo jappé balal sa sujar neena sax keur bi aduna li ci bir wéki ko sanni ba nopi ci man kilifa la nak man ngay waxal ci yalla wax non señ bi na la waxuma la président préfet gouverneur ak massamba directeur société bi nangam dem fa rek soxla ko set ñu la wanga nga ne sa téléphone di karkari da na li itedu la da lay dak deug la nga jëm ci yalla même sun jakkay da ngay dem rek ci bi deug kar message yu tabina na téléphone ñun ñoy bi yalla nga kay faté sax hein bo nekk ci yalla nekkal ci yalla bo nekk ci rasul nekkal ci rasul sallallahu alayhi wasallam boy waxtan di waxtane ko ba bare ci li ci parce que yagut julli gi yépp do éda ta bu dé aljuma xol bobé ak yoy yenen julli ci matul di 10 minutes da no lank kon nak ma ngi wax sawaji wala soxna si nay téré ñew yaakar na ni jombut ñu ngay def bayan xañ da ko fekke wul su fekke amul tan da ko demander parce que ci la bok bu ñaané imam ba niko wa ñu né dañu déggul arab lu bëkk koy léral khutba bi imam bi bu fekente ni dégg na arab warna dégg wolof bu dé peul warna dégg peul bu dé tukul warna ko dégg nako def su fekke amul jot mom na wut kenn ku ko defal xam nga yeen say nga fekk iliman bo xam day gourma day bëgg boole lepp téyé ko kenn xaju ci parce que ya imam jakk ci non la ko ton té dédé imam dafa tiss responsabilité la mbay yek nga ni
duni nit bu topé ci imam ginaaw imam imam mo len garantie c'est ça su yoké ci bi julli gi ñepp ci jotono ak mom su yoké su wagné ñepp ko koy defano baaga salam ak hadd waaw té bu mu fekkon ma mom bé moko def mo du sujud sun doon julli ëpp ci jitu ma tok ci ginaaw bé ci waré tok tayé ba faté ko man ni ñok ci juk taxaw ni xoj nga bif mo ma tok du tax ma sujud waye fekkon assis mo ni bëre jëm kaw ni allah akbar nga ko subhanallah bu noppé ñun ñëpp kep suñu jax imam responsabilité la kon dafa wara xam bopam da ngay dem ci jakk fek imam bi jang khutba bi di wax lu karaw isa sulsulatil ardu sin salaha bise ngi ni di ñew ñepp faatu ñu sour leen ñu nek ci sou 70000 ans ñi mu jadé la wax dé ñi ji top lañ milliard ñom arama bis jot suñu borom taw ndoxuma niw ci bameli mu rosé yax yi ma accroché wu wat yax yi yap yar bi ñewat mu door la xet rogi ta jox señ borom leen jog leen ñepp ni ñokke def ni assi ci def ni lañu def leen bank tanké nak dé rek la rak naho bat ha abdou señ ñepp dana ñokke tak seen lu wéx ndaysan lu wéx li rapon na dé suuf lek na ko bu yagga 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 xam nga benn tani kep ku ko amone da waren war na xam waxuma per kalam na nga met ci bir souf ci souf ye souf lek na yakh souf lek na yap souf lek na kawar souf lek na beut lek na way lek jeuf mo rabbu la suñu borom tapé ba nopi ba yépp ñëwaat ci yow mu fëgg bammeli mu tax min nga tol buy buy commencé sax day rafet ni souf ci toje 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 ni après c'est parce que gis lolu mo def nga xam na ngay gis ni affaire ni gi non la niw yi mel ci bambeli mo ndi ben ngelaw mo of ko mo commencé am ay xop su bambeli toje ba niw ni ñu non bu ko fe ci percal bi dañu wat ci sako borom bi di jog leen ñu nekkon ci jamm ni lu xew ban di nuyé ñu ci ñokk ni ñokk tak seeni yuux waye kenn du mëna bouger tanki rek ngay talal fop sa ñaar loxo tek ci nura ci armel diiw sangam armel diiw sangam boba ñu armel yépp lañuy dajé khul inal awalina wal akhirina lamaj mohon ila bi khatmi mahlum alamé tuba yu makk bo ben place len ben place len ndessan yu nakara wi ciess yep ñoy dajalo ndessan waye kenn lu xestu kenn nak ndax kenn dina ko tal dedet lan mo xew ba li wara xew ni isa sul silatil ard sil salaha suuf melni ben remboulement de terre ndessan ben bobu bu dan obdosis wala etas bu dan ëpp na ko nak etas bu dan ni suuf yeuf ndax réaction bobu aduna bëpp ko yëgëlo rek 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 nit ñi baajé kon ko lay jaxoon isa sul sulati bu yëngutoo al ardasu sil salaha reng reng nga wa akhrajti li wa akhrajti mu gëkh al ardasu askhalaha lepp lu musa lok ah problème ngi bëgg am yëg nga ni dal gi ne ci kaw suuf ni mo suufa tax am na ñawteef yo xamni bu fekk kontene fa nga réé waaja ba tay suulunu ko doto nelaw dedet yalla yalla bal te suuf jaamu yalla la waaw am na ko xamni am na ëmb bo xamni mom ma dem ba ak suufa ko yëg deug la lijeenti na ba mu turu mu ka suuf wa akhrajat al ardu asqalaha mo li fuñ koy waxe te sofi na wax ak ñun da koy gëkk ni la soxna ci kat ki ya fi bayiw te wax ak ñun hein deug la
sambu bi nga xam na ko neub say bok ndeysan hmm da nga am borom keur amu neub ko sauf ni la ki kat mom mako hmm ya am ko denchon da nga waye sa won ambu sa wa rew yegunu ko sauf ni la ki kat gardel señ amu fuma ko def hmm wa xara yati mu genné al ardu suf askhalaha mbollem luñ mo sa def ci biram te bu ko genné yow mi ko fi defon na ka faral moko jëmi mun ak gattul fo xam jëm ak mom yalla woté hmm duma ko fa yob mukk mu defene man mom suuf suma ba xulo bi dana bari de tarab wa khala al insanu ma laha ndeysan ben way mel ajis rek suuf ci ndeysan yow li moy nan ni qu'est-ce qu'il y a lu tang dem on ko mom mako mok suuf verante mel ni ci bag tout lek mal wa khala mu wax al insanu nit malaha souf pourquoi sa nga ni ma joxat li souf ne la dofo da nga fatte vendredi plastel yak maram ex c'est une capote ba mo ne ko waji teel mali mom mako ak sa nget gure nga ne duma ko lal mu witax lako mu tak la fi ngay witaxu di faxu tan ndax yakum wa akhrajat al ardu askhalaha kumu sa agresser nit ray ko dana genn kérok kuma sam capote bo soul dana genn kérok kuma sam dom ju jurdu nga soul ko dana genn kérok yalla nañu yalla bal na ngeen tuubale wat yalla seen borom tawaraka taala abdou assis penc mi bis bi ni ku yalla bal ba nga egg fa ta nga am infraction wouhou gisuma lam baw hein infraction yeppay feñ ku dut ku yalla bal waye comme mom neena man na balé bu ngay bo diglo sen bi yow ndey xujé may sétan gal wax ak sa borom un jour viendra bis ba sa karam dé té sou fos na yéné luko way dink mu ko gardé waye bis dara jot mu génné ko wa akhrajatil ardu askhalaha hmm ah comme nit amna ba wa khalil insan mala soufit amna fu la joxone wa akhrajatil ardu askhalaha li lu mu don yamako denkun parana ci teyina ko nangamet dang may fay sama akh man gisuma fi ñu yor sen frigo tebeski mba corde bo ray saxara te beug len ko dencale na nangam ngay fay suuf ni waji joxel dara nangamet la la ko dencal te fi ma jëm ni wolu wo sama bop lu may joxe ci yiw wi la soxla wax rek ar askhana benen problème waji am nga problème mu musuma nga gad wa am problème yalla mi la waxon bu ko def am problème ak souf wa isal mawudatu suilat bi ayisan bin khutilat borom bi ni marakee laaje len ba sawaj ak mbousam me wa xale bi mbayon mu judd bam def ko ci mbous mi lu ko xale bi def hein ban sen la la sene kenn ku nek li nek sen dig nga juddu walé ko am ak mom 25 ans 40 ans da la 10 Abdou Assis ngén bal ma damay laccé dé manam man yu da dis ndik lu goor bo waré génn képp lay problème hein ndoxé goor yi ci ndik yi disul gaay fi na xam nga sax fum né du tontu dana pat way baye ko mu né xamna li ngay wax da fas kanamam Aziz ba nga tuddé sa bala la bax ay tank waaw ak infraction hein do so auto rek top ndek bi na alu boy rek do ko defati boss hein ndeysan disul won sa ndig kagn la sonal bi nga waxe madam ba sentir sa bop ngay dogoy ndegate denc na fi li may waxtan rek ku ci nek bi nga ne nemu yego ni mi ngi ci yow mais bi nga commencé boy nga defu ni dajé nga commencé rek mo commencé réaction c'est ci di tambulé jox ku ko yengal do yow ya wax luñ la wax lo wut wa kon dum la def bari ko gas disul xali yi ngeen di refoulé ku juddu ngeen ray ñeen prédit yi kenn du fi juddo ta fas nañ ko yene di door bomb bi te yeen ngeen juddu ba nopi kenn du fi juddu wa akhrajatil ardu askhala hmm yow may sin tay toi di sudan tok ci table ji mag yeen débat yi dal akhbaraha mbollem lu ma sa xew ci kaw suuf
nan ko waxtane kenn par kenn yow moy sin todi sax bara la ilaha illa allah rasul sallallahu alaihi wasallam yalla buna xam deug ci bir bammel waw kay na yalla balé balé fay rek sutura yalla yatuna waye xam ko yalla bal ko xane bu deggi deug d'accord fi la bo sétane sen bi ta accepter rek fossiyene orienté wat ob dessis sin borom nguna waye sama yoon ci ñi li ñuy wax sin borom ni la bañ egg ci inna nasinakum kama nasitum dakha ayyukum hasa waxna wax nga lank li toy deg bu faalé wuma da nga yobbu sawara ngay yuux du wala faalé nit day riklé so deg alquran nga taxo ben rab ko waxela yow mi sutal sawara ben rab ko waxela kon bis nga ñew ci kanam yalla na tek téré yépp ci tabal ñepp duñu diglu mu def débat kenn par kenn kuñ kumbal yalla nu bal bala boba amen wa ñi ñepp dañ ñi tuubal yalla lolay sar wi isa sulatul ard salaha wa akhrajatil ard askhalaha wa khala al insanu ma laha yawma isin tadis akhbaraha bana rabbaka wa khalaha yawma isin yasdur nasan assatan yura wa ahmaluhum ñu tek téré yi gayna numéro 53 abdosis say dor kout ki nekkon ci ginaaw mu xoccu ko boy avancé avancé mo ko non sama naam ko may xaar arbi jotou ndessane waaj na non dama jitu ya jitu ndessane hein assata li yura wa ahmaluhum parce que kenn ku nek ce tire li lo mu sa def ci kaw su mi ci ndessane da ngay ñew ñu na box tire bu de ku nara ku ne ci jamm sa loxo ni yo nga fon ko sa kanam def sa deun ndessane merci mon patron ben way ñu tewut loxo bu ñaar ko ay manot la yor ne ko rat sa bonapi jox ko tire bi ci ginaaw ni lay lire buy gestu assata li rahmaluhum borom bi neena buñu egge fofu faman yahmal su fekke ab julit nga mus nga jëf miskhala sarra ci lu normalu fekk yalla balon na la ko nga am jam waye bu fekke ek dañ faman yahmal nga musa jëf jenn jëf ta nga di yefer miskhala sarra ci awdu nu ñaaw saran yaro ho ñoo yoon la ko fofu julit kon man nañ ko bal fi ci addu ñawte fam nat ko nat bi jeex mu genn ci nat moy katu bi yalla bu na dem aljana ab dosis bokku na ca am ba ñepp dina ñe yalla toroxal la ba ñepp tané la faman yahmal miskhala sawra bu fekke lu bax nga def ñi den ca la ko yow julit ba alakhira waye waman yahmal miskhala sarra su re lu bon nga def yow julit bi ta nga dem aljana dañ lay nat nga xey xey yalla tan ñu diw de dañ ko tej prison parce que waruñu ko tej alakhira ci sawara lutax lolu da top alle bi fefelan rek auberge au auberge sangara sangara lune mu def ko te waruñu na lak yalla lay natt fi ci am bu dem yeufur nak bu defelu ñaaw dañ koy baye affaire am di gën di dox so alakhira ñu yub ko sawar ñaari fu ma neex ma ni lu lay fi hmm yeufur bu defelu bax aduna lañ koy fayé bu alakhira ñu yub ko sawara julit bu defelu bax ñu dencel ko ko bu ëlëk bu defelu bon lu fay ko ko fi so tuubé nak fay gi man na ñak da nga joom dem ci xaaré ñew tuubé yalla sa borom mu ni bal leen ko du la yakal fi du la yakal fa nga jëm nga lank ne am mo li mo son dem neex na boy samedi ñu dajewat bok deuxième round borom bi ni malaaka yi ki dem ba mu defé lu jëk la bal nako waye defat nako xol leen wacc nga dem suñ ñew suñ borom di xaar nga tuub nga lank set troisième round boy mënu mala bax essayé mais mënu mala bax borom bi wacc affaire bi ci suuf ñepp xey koy wa diw ndegate mom toxan kat bu ngand la ciolin ciob bay ci kaw suuf ndegate mom nan kat bu ngand la toxan kat ndegate mom sacc bu reuy la parce que amna lu doon tamé du feñ wa ya deugar bop loy mujjé sanction ata li badanu boutique badanu commerce badanu auto yi keppo ak accident ba gaay dakhla ci place bi setal lo def yalla damay wax sama ben mbokk talibé fi
da ñew ni ma sant na yalla tay dal yalla dimu na xam jeun na or bu wess yokal nañ ma sama grand fi waron jangale fayman fayne ma sama rappel lu tek ci ben wer bo xane gisumako mu ñew ni ma señ bi dama tay ni ma sonné natt bi ma dal auto ba nga garage dukoy defal luma jeun mu yaax dama problème ak sama femme barki dem bu ki don def auto paré la do xéxal ba ñu ñaar ñu do wara dem ci yoon man ko lo def yalla wér yi passé nga sant fi sa borom bi nga diko xara sama kat da daan dal mune ma nang ba yag rek mu jatt lo ci yu dessa joy joy gën dem tok fele fele fek gaay morom mi andal dem leung ko bay nga and ñew ni ma seen wax nga deug de sama yalla na kep yalla wax na ko do ci salika بأن الله لم يكن مخيرا نهمة أنهمها على أنفسهم أتى خير ما بأنفسهم سيد برام لنا ترانغ جيم لما يني فسلو كو يني دندي لو كو فسيني يوكو لولو لغاتي بفاتي ما فوية ما سيد برام لنا بوكو بوكو فوية ملاي ملاي جين تمام بوي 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 دور ميدان يالا دوتار الجام موك دي كتورا خل بوكو موسا خلا يوكو رك لا يدف بوده ساك لا دوكو دندي bude foor la du ko dindi bude may la du ko dindi bude alal du ko dindi waye bis bo foye yalla xam manam bi yakku yep nañ set liko waral kala isa du katil ardu dakkan dakka waja rabbuka wal malaku safan safa moy buñu toje soufsi taxan ko toj xeri euf ko mu naw nga xamni souf du am xeer du am ci tim taru suñu borom dañuy taxaw waja rabbuka yalla préparer pour ñew ci mine biñu atté wal malaku malaka yep en cercle wa safan safa wër jinne yi 12 rang jinne yi wërnu 12 rang nit ñi nekk ci seen digg su baba mbir dana am de lool la ayé bobu non di wax té mi ngi ñew waye li lepp bo xé ñukoy jang pour nga préparer bala nga fa egg amna ñuko dul yek amna ñuko dul sentir duñ ko fekk sax amna ñuy wax ni sa yom xiyam amul ay xam nga la c'est passé ci jogé aéroport wacce ak sewul jaar fe buñ ko dem sew amul douane amul contrôle amul gendarmerie ñu ci aéroport bi hein amna ko xani fi ni ñi jaar lay yar mais dafa walaal passeport mak leppam amna ben way bo xam nak bala ñew ndombo ko la ko tak ci mu aéroport deug la kan mo monté tay ci gaay deug la tay lu la ngay deug hein parce que xam nga yow yaay kan bo yéne fleur sax surtout waaw ngay négocier xam nga yow yaay kan aéroport bi non la mel bu ko defé nak kon lool moy li fi nek kon li moy li fi nek soxna aïssatu bu ko defé nak imam bi pour wax waaji isa sourate lool la doon tekki waye bayan dafa war am ci jakka juma bisu aljuma pour ñu wax wolof ni ñi deggu nañ la ko pali deggu nañ la ko tukulo deggu ba nopi nak bu ne ala akbar ju mujjé nak imam bay taxawat moy lak arab bi bu ko day ñepp comprendre waye de len téla dem juma pour ngeen degg bayani té buñ sëlmalé tok len fa donté 5 minutes def subhanallah alhamdullah ala akbar la ilaha illa 33 yoy bari wut mo gën aduna ak li ci biram waye mayatu yalla ben temps duñ télé ñew ta day yéxa dem day gawa dem parce que respecté wul ni ni da nga nana assalamu ngari bëre fu sukkur ci lacc lacc ci mbéd bi subhanallah wirdo bo xamal baat bi nga wax ni mu ré da nga tok def ko barakallah machallah non soona ci allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farjan wa min kulli dihin makhraja wa min kulli husrin yusra ومن كل فائسة سترة وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين أما فني ما يعني أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم مم لاي ديك سي وصفه لا توب إليه واي بو سي مانيتك توبة عبد سالمين لا يملك لنفسي نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياه ولا نشورا ما شاء الله 100 fois par jour nga xol manam lol téré yépp ma sa ko tok ben place jang ko ñett yoon yalla bal bu sey bakkar tolon 12 geej 3 fois
trois fois ñi xol wax ñetti yoon suñu borom bal la ci kawsu lo mu sa def bu tolo ni juusi geej mom di xefar bob ma sha Allah barakallah kon ma ngi koy may ñep dal jere jere ngeen jëf yalla yalla fa la jamm tawfiq.